mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi benn bis des si gàmmu Ndiassane mbokki suba la gàmm tey gis ngeen dëkk bi ni mu mel mu taw léegi gis ngeen dëkk bi bëri ndox lool ñu ngi taxaw ak nag ki nga xam ne soldaaru Cheikh Bou Kounta la waaye di défendre dëkk bi jiite kuréel bi nga xam ne dañuy aar moomeelu borom Ndiassane tey ñu ngi nekk ak moom nii ci biir ndox mi mbokk yi gis ngeen ndox mi Cheikh Omar tey lii ñu ne suba la gàmmu Ndiassane lii xew ci dëkk bi fi tey ana lan nga ci lan nga ñuy wax ci lu xew fi tey. macha allah Serigne Bachir ñu ngi lay rafetlu sa taxawaay ak yow tamit di la ñaanal yàlla ak sa média bi yàlla na ko yàlla barkeel mu nekk média bu barkeel parce que lii day wane yow tamit pas-pas bi nga nekkee yaa ngi xeexal sa maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta yaa ngi xeexal sa maam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk nag ay ndaw nekk si dëkk bi nekk fii si Ndiassane tuddee suñu bopp kuréel aar moomeel borom Ndiassane tey suñu génneer bi comme ni nga ko waxee suba la gàmmu Ndiassane mel nii dëgg-dëgg si naan dëkk boo xamante ne état normal moo fay dox si naan dëgg si dëkk boo xamante ne ay ministre lañ teg ay état lañ teg ñuy teg ñu dénk lañ ay charte ngir si réew mi ñun dañuy laaj ministre bi yore wàllu hydraulique bi muy Cheikh Tidiane Dièye Ndiassane lan la ko def lan postom si Ndiassane lan la parce que bañ ko gisee bañ ko falee ba tey moom Cheikh Tidiane mi ngi wër fu nekk si Sénégal mi ngi dem fu nekk di nemmeeku jafe-jafe askan bi di lu ne ñun dañuy laaj ñun waa Ndiassane xanaa bokkuñu si sénégalais duñu nationalité sénégalais bu benn ñun lan la ñu doon benn ñu woote mbooloo bu nekkee ngi fi teew si Ndiassane ku képp ku dugg Ndiassane xam ne jamono ji dafa xat ay mbooloo nekk fi ñu fi nekk ay citoyen sénégalais lañ bàyyi seen dëkk ñëw nekk si jafe-jafe si ngoon ba tey lii moo fi nekk Ndiassane ku xool ndox yi nga xam ne jaww ñun Ndiassane amuñu problème amuñu jafe-jafe amuñu loo xamee ne teg nañ ko si état mënu ko ñun Ndiassane benn problème lañ am mooy wàllu inondation bi te milliards yi ñuy jël di ko dugal si yenn béréb yoo xamante ne Ndiassane da see am cër Ndiassane da see am droit suñu maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta dafa liggéey si dëkk bi boobu gars yi kenn ñemu fee liggéey si dëkk bi kon borom Ndiassane nañ ko jox lan la def parce que lii Ndiassane amul jafe-jafe Ndiassane combien de siècle benn coow état defu ko fi si wàllu inondation ñun soxlawuñu problème Ndiassane soo ñëwee ndox mi war na la boppam fan lay dem kon état lan mooy taxawaayam si réew mi lan mooy taxawaayam si réew mi ñun loolu la ñuy laaj ñun askanu Ndiassane di laaj nag monsieur le président Bassirou Diomaye Faye ministre yi mu fi teg ñu ne gisuñu Cheikh Tidiane Dièye lan la téye Ndiassane ou bien lan la góoxal Ndiassane nañu ko wax parce que boobu ba léegi tegu fi tànkam ñu ngi yuuxu boobu ba léegi ñun gisuñu benn njëg ku xool ci ñi taxaw ni poste de santé Ndiassane ngi la ndox maa ngi fa nit su malade su ñëwoon ne pour dugg fi problème la jafe-jafe mel noonu nag ñun dañoo bokk réew si dëkk bi wasalaamaaleykum. kon mbokk yi mu ngi noonu yéen a ko gisandoo yéen a déggandoo li nga xam ne sëriñ bi wax na ko kon bu ko defee da ngeen gis ne Ndiassane lépp a inondé gan yi sonn nañu jaaykat yi sonn nañu taalibe sonn nañ sëriñ si tamit sonn nañ kon mbokk yi ñu ci biir dëkk bi incha allah da ngaa pause da nga jël doxantu bi yëpp poste de santé bi moo nekk nii fii may poste de santé bi gis ngeen li nga xam ne amee na ko inondation kon mbokk yi fa tabarakallahu mu ngi noonu kon ñu àndandoo dem doxantu tuuti si Ndiassane incha allah. mbokk yi mu ngi noonu gis ngeen Ndiassane fa tabarakallahu dafa inondé taw bi ñëw na léegi jaxase mbir yëpp fa tabarakallahu ñu ngi woo état bi nag mu ñëw interpellé wu comme ni ko sëriñ bi waxee léegi ndax Ndiassane dafa bokk ci réew mi di participer ci réew mi di dox ci réew mi. fii nii la mel fii nii la mel ay waay taxawal léegi jëlal ba ci tànk gis nga ndox bi fu mu ñu toll mbokk yi fa tabaarakallaahu gis ngeen fi nga xam ne nekk nañ fi gis ngeen ndox mi fu mu ñu toll waaye bu ñu xuusee léegi rek ndox mi dina dem ba suñu ndigg yi kon mbokk yi sëriñ bi fi ñu toog nii di bayal bi nga xam ne fii lépp fi nekk jaaykat yi gis nga lu ñu installé woon seen bagage yi nekk ci ndox mi lépp taalibe gis nga oto yi fu ñu taxaw fii yëpp taalibe yi tàntoon ko pour nekk fi
ñu ndox mi ñëw léegi fii fees dell kon fa tabarakallah fii dafa mel ni état war naa ñëw li urgent la. lu urgent la fii lu tax mu nekk urgent sax fii dafa nekk buntu kër boo xam ne buntu kër Cheikh bu Mouhamed Kunta la parce que dañ naan kii mooy kër baay bu nekkoon derrière xilaafa Cheikh bu Mouhamed Kunta nekk caatu Cheikh bu Mouhamed Kunta suñu naan mën nañ suñu neexee ñun waa Ndiassane dañ naan fii mooy résidence bi parce que fii mooy bérébu kër xilaafa boo xamante ne si digg dëkk bi la nekk caatu borom Ndiassane mi fi mujjee nekk xilaafa fii mooy buntu këram te dañuy laaj ñun état bi ñun askanu Kunta dañuy laaj ba xam état lan la téye Ndiassane na ko wax ak lu Ndiassane parce que fii ñu taxaw nii képp ku waay na gis ndox mi lii bañ na suba la gaamu Ndiassane te CRDR jaar na CRDR jaar na régional bi jaar na dem ba Dakar lépp lu ñu dig na dinañ ko jël matuwaay si mbiru ndox mi ñun waa Ndiassane gisuñu ko parce que lii dëgg day wone ne état bi comme lu ma ko waxee rek parce que ñun projet bu ñu gëmoon jubanti la ñu gëmoon jubal jubanti nag day tasaaroo si sénégalais yëpp ñun nag ay sénégalais lañ te suñuy maam nag dafa am lu muy def si Sénégal dafa am lu mu liggéey si Sénégal Cheikh Bou Kounta ñëwu fi rek toog ne moom taalib borom Ndiassane la nangam ak nangam déedéet dafa contribuer si état Sénégal chaque jour ma wax ko ban dama ne suñu maam moomeelem rek si Sénégal soo ko fi dindee keneen du fi desati leneen loolu état moo ñu ko gën a xam moomeel borom Ndiassane ñëpp xam nañ ko si réew mi fan la tolloo moomeel borom Ndiassane ñëpp xam nañ lan la Cheikh Bou Kounta def si état bi ba Sénégal nekk si jafe-jafe démb ba Sénégal nekkul jamono colon la Cheikh Bou Kounta commencé dugal loxoom si Sénégal ku dem Ndar ku dem Gossas ku dem Dakar ku dem feneen ak feneen Cheikh Bou Kounta si ne dëkk sëriñ bu ëppale lu mu sanc si dëkk si Sénégal Cheikh Bou Kounta la fii mun nañoo lim ay dëkkam kon nag lii dañuy wol ne ba tey ministre bi la ñuy waxal Cheikh Tidiane technicien bi jëlal ndox mi mooy problème am ñun ak lu Ndiassane ñun loolu lañ koy laaj lii jëlal ndox lan mi mooy problème ñun ak lu Ndiassane ak lii urgent la lii urgent la. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi nag a gisandoo gis ngeen jaaykat yi gis ngeen fii ni mu mel ba yàlla Cheikh Bou Kounta bi gis ngeen Ndiassane tamit lépp nii la mel ndox mi dem na ba ci ndigg nit ñi jël na sa cantine yi jël na jaay yi jël na oto yi jël na lépp kon mbokk yi lii urgent la ñu bëgg ñëpp ñoo xam ne gis nañ lii ñu ñëw urgent ñëw wallu ndax fu mu ne nii ñëpp sonn nañu kon mbokk yi léegi rek ñu doxantu si biir Ndiassane jërë ngeen jëf.